asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pam Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag courrier AdSense yu fi ñëw la voilà comme ni ngeen ko xamee heure bu courrier ñëwee ñu def vidéo li nga xam ni mooy partage ko seen borom mën a valider seen ay compte AdSense. xam naa balaa ñuy ñëw nag ci joxe courrier yéen ñan la fi seen courrier ñëw. ñuy gën a ñaaxaat rek tuuti jeunes yi nga xamante ni ñi ñuy suivre parce que loolu moo ci liñ ci ëpp l'importance loolu la parce que jeunes yi ñuy suivre ñuy gën a bàyyi xel seen bopp parce que tamit ñi leen bàyyi xel bëriwul ñi leen di wax nag di leen pousse ak di leen dig bëri na waaye ñi leen di bàyyi xel pour seen i bakkan ak seen i sécurité bëriwul parce que boo xoolee politiciens yi côté yëpp voilà ñaare loolu ñuy def rek loo xamante ni soxla nañ ci daal lu mbooloo mu bari ak lu xaw am xadar jeunes yi la ñuy convaincre si jeunes yi ànd ak ñoom côté bu si nekk pour ñu jiitu ci kanam bu ko defee nag léegi lépp lu ciy am ay jeunes ñoo ciy ñàkk seen bakkan loolu nag nekk loo xam ne naqari nañu trop parce que mënuñu heure fi manifestation yu mag amee rek ñuy compter entre fukk ba ñaar fukki jeunes diggante boobu toujours dee ci. loolu nag dafay bëgg a nekk loo xam ne dafay mel ni léegi bëgg a nekk aada ci réew bi daal manifestation bu mag bu amee rek ay jeunes dañ ciy dee bu ko defee ku ci dee après yaay perte parce que dee nga ci manifestation yi amul bu amee enquête tam ñun gisaguñu ko tam gisaguñ benn enquête bu fi génn ñu ne ñi dee woon 2021 ñii ñooy responsable yi jàpp leen àtte leen wala dara kon 2023 tam ñi si deewat tamit peut-être dina am enquête xëy na wóoruma parce que liñ comme ñëwagul duñ ci mën a wax waaye gëwuma ko voilà ni nga xamante ni noonu lañ ñàkkee gëm lu bari loo xam ne day am ci réew mi ci côté yëpp ci politiciens yi parce que politiciens yi li ci mën di am mooy wax dëgg moom jafe na leen muy côté yëpp nag ñi nga xam dañoo fari ci nguur yi ñu fari ci opposition bi parce que kenn ku si nekk tamit politicien ba nga àndal la waykat ba doon wax rek yaakaar naa ma jooja ñëng boo ko doon way ne ki la bëgg te bëggantuwu la loo ko mënti defit du ko gis wala ki ne la am ñoom ñaar kenn la ci loo ko munti def du ko gis ndax mbëggeel ga lay xool waaye ki la bañ te bañantuwu la loo ko munti def du ko gis ndax mbañeel ga lay xool nit ñi nag noonu la majorité bi malheureusement noonu la ñuy fonctionner bu ñu bëggee benn politicien dootuñu xool li muy def te tegul ci yoon ak li muy wax te du nekk dëgg dootuñu ko xoolati bëgg yéen ko bëgg rek la ñuy jiital waaw te loolu nag baaxul boo bëggee nit tamit loo ko bëgg topp ko politicien la bu ñu fàtte ni politiciens yi ay politiciens lañ ak lu ñu mën dox ay politiciens lañ voilà politicien nag moom bu ñu ko xasee wax rek mooy koo xamante ni amul kàddu maanaam waxi démbam ak waxi tey mën naa bañ a bokk te du ko déranger ak gisoo leen fi benn politicien boo xam ne dafa am cohérence depuis ba mu commencé politique ba bi muy bàyyi politique wax yi mu wax yëpp kenn mënu si dindi dara amul parce que li ñuy wax ñoom duñ ko gëm te ñoom dañ naan ñaare wax yi ñuy wax ñi ko gëm la engagé waaye léegi bu ñu génnee tam di wax xam nga tey am na tamit lu ci am loo xam ne jeunes yi war nañ ko xam muy suñu politiciens yi après dañ ñëw tuuti ci influenceurs yi tam yi nga xam ñuy nekk ci internet di influencer jeunes yi tam dañ ci ñëw parce que ñoom politiciens yi léegi daanaka ñoo xaw a yem parce que politiciens yi bu ngeen seetee maanaam ñu ci bëri jàng nañ ay technique gu communication am na ñoo xam nag jànguñu ko waaw moo tax am ñoo xam ne bu ñuy wax di nga xam ni kii jàngul communication su dee yow jàng communication jàng li nga xam mooy neurolinguistique jàng li nga xamante ni mooy maanaam waaw ñu yem foofu si affaire waaye du jar ñu koy guddal yeneen affaire yoo xam ni ay technique la yoo xam ni li si ëpp ci wàllum manipulation lay jëm bu ñuy wax di nga ci xam ñi jàngul ak ñi ko jàngul léegi boo defee yow mi nga xam ne nag moom ñoom technique yi ñuy utiliser di wax ak nit ñi soo ko jàngee bu ñuy wax duñ la mën a convaincre parce que da ngay xam technique yi ñuy nekk di utiliser da nga koy xam moo tax duñ la mën a convaincre yow ki nga xam nag moom loolu yëpp xamu ko si ndeysaan voilà yoonam newul si loolu moom mën na leen di gëm ak di leen bañ a gëm parce que moom li ñuy wax rek la mën a basé wu xamul ni ñoom ñu ngi utiliser ay techniques yoo xam ci ginnaaw li nga bëgg a dégg ci la ñuy pesantir pour di la ko wax voilà parce que nit mooy fonctionner noonu maanaam booy raay côté bi nga xam ne karaw gi fa la daanoo jëm fa boo fay raay mooy gën a glisser soo bëggee raay contraire bi karaw gi defee karaw gi day jaxasoo day am mais booy raay côté bi karaw gi wàcce day liis di dem rek da ngay laal rek sa loxo wàcc loolu mooy moo tax bu ñuy wax ñoom tam côté bi nga xam ni fa la wax ji di gën a nooyee pour glisser dem foofu la ñuy waxee parce que loolu léegi nag lañ ci bëgg a ñëw foofu mooy lan mooy jeunes yi ngeen bàyyi loolu xel bu baax politiciens yi maanaam c'est très simple quoi da ngeen di jël benn genre conjugaison rek ngeen def ko seen arme yéen jeunes yi muy lan muy képp ku leen di wax génn leen bu leen ko déglu képp ku leen di wax
topp leen ma waaw mën ngeen koo déglu ku leen di wax nañ génn mën ngeen koo déglu parce que moom génn na ne leen nañ génn moom moo génn ba pare ne leen nañ génn kooku mën ngeen koo déglu peut-être au moins parce que xëy na li muy wax moom au moins am na ci gëm-gëm parce que génn na ki leen ne topp leen ma li muy wax mën na am na ci gëm-gëm parce que jiitu na waane nga toog ci sa biir oto di def sa live te génn leen maanaam kooku boo amee ful la doo ko topp waaye nag léegi-léegi jeunes yi si bëri xam nga discernement wu loolu duñ ko mun xam nit ki day toog di def live am ci otom wala ci biir këram wala moo xam làqatu fa mu làqatu quoi parce que gars yi dañuy làqatu tamit voilà ak nuñ mënti làqatoo moo xam ngay def vidéo doo génn ngeen xamul noo mel moo xam ngay def vidéo sans sa voix moo xam ngay def vidéo defee ko maanaam Australie wala Canada wala France parce que génn nga dëkk kon làqatu nga loolu rek forme làqatu la même bu dee sa jëmm ngi feeñ mais yaa ngi koy defee extérieur làqatu nga parce que da ngaa dem làqatu France wala làqatu Canada wala làqatu Australie wala làqatu Chine pour def ay vidéo kon yaa ngi làqatu moo nga toog ci dëkk bi tamit làqatu kenn xamul noo mel ñoo yem ko defee nga ne jeunes yi génn leen léegi jeunes yi ci bëri ndeysaan topp la di génn parce que au préalable maanaam avant nga leen di demander pour ñuy génn xëy na yow influence nga bu dee comme côté influenceur la génn nañ politiciens ñi ci influenceurs yi influenceur nga boo xam ne yàgg nga def ay vidéo di wax ak jeunes yi di leen wax bañ dem ba adhéré ci sa cause ba nga xam daanaka dañuy mel ni yow benn genre gëm-gëm ak benn cofeel bu ñu am ci yow boo xam ni dafa am lu mel ni weñ ak acier loo xam ne relier na leen loolu nag après waroo ko utiliser nag après jël ay doomu jàmbur di leen ne dem leen ngeen toj di leen wax nañ dem taal di leen wax nañ dem yàqate ay kër jàmbur ay conséquences après da ci am te li gën a am solo tamit ñuy bàyyi xel li yëpp àdduna la de xeex yi ñuy xeex ni dara du ci mbirum alaaxira te alaaxira day ñëw nit am na combat yoo xamante ni loolul maanaam diine waroo ko see def mais bien àdduna la parce que lu tax ñu fi nekk di nguuru ak ñoo xam dañoo bëgg ñu fi nekk ni nguuru jóge fi ñoom ñu ñëw loolu moo fi am ñii toog bugguñu fee jóge toog ci nguur gi bugguñu fee jóge ñële bëgg ñi wàcc ñoom ñu yëg loolu yëpp boo ko additionné 1+1 = 2 maanaam boo ko additionné loolu yëpp affaire pouvoir àdduna la affaire nguur la affaire donkaa sigi la te donkaa sigi bi maanaam buñ ci jotee yow mi nekkoon jeune nekk ci mbedd yor sax xeer ndeysaan di sànnante di taal ay pono mën na am sax taal pono yooyu saxaar si lay dugg nga dem plus tard nga jële ci benn feebaru xol bu garaaw wala feebaru dënn boo xam ne après pour mu wér problème la hôpital ngay dem boo demee hôpital pour ñu jël la en charge boo yorul xaalis beneen problème la te fekk politicien bi taxoon ngay taal pono falu na moo nekk si nguur gi sax mais yow yaa ngay dem hôpital ndax pono yi ko doon taal pono yi dugg nañ sa dënn nekk am loolu luñ fa def am temps buñ fa yàgg am luñ la jural sa dënn bi commencé di yàqu ba nga xamante ni par exemple tey yaa ngi dem hôpital ñu soxla lu opéré maanaam yoroo xaalis boo opéré say parents yoruñu ko duñ la nangoo defal opération bi te peut-être ka tax nga ko doon taal mën na am sax jamono dox na ba mu nekk au pouvoir jamono yi ngay feebar parce que ba nga doon taal mën na nekk 10 ans ci ginnaaw saxaar si dugg la yooyu yëpp doo ci xam dara te man jeunes yi dama leen di ñeewante parce que li ma leen ñeewante booy xam gi may xam ni ñoom maanaam bonne foi la ñuy demee maanaam jeunes yi buñ leen nit ñi di woo ci moo tax nit ñi bu ñuy woo mag ñi bu ñuy woo ay jeunes ci ay combat war nañ ko seet bu baax jeunes yi boo leen wooyee ci ay combat maanaam bonne foi la ñuy demee maanaam yéene bu sell lañ ciy demee ak gëm ni liñ leen wax dëgg la ak yéene bu sell ak lii dañ ko war xeex bu mu jóge fi mais nag ñiy manifester laay wax de man ñiy sàcc dama leen écarté ñiy manifester la mooy booy yi manifester buñ ñëwee sànni leen lacrymogène ñuy daw di sànnante xeet kase yem ci loolu ñiy manifester laay wax ñooñu bonne foi la ñuy demee te ñooñ boo xoolee ñooñ sa ñoo ciy dee si ñoom parce que tiirante yi si ñooñ lay am léegi bonne foi boobu ñuy demee ndeysaan ñoom xam loolu kon ñu ngi ci demee yéene bu sell lañ demee gëm-gëm parce que wax nañ leen convaincre leen bañ jàpp lii dañ kaa war a xeex mais ñi leen koy defloo yaa xayti ndeysaan anañu man booy bu ma xoolee ñuy manifester ci affaire bi anañu booy ci gaam ni ñu naan mën nañ 17 ñi naan mat nañ 20 kenn ci ñoom du doomu benn politicien yéen jeunes yi bàyyi leen xel bu baax ci loolu seen mbokk jeunes yi ci dee ci manifestation yi am ci 2023 bi ci juin bi amu ci benn xale boo xamante ni papaam wala yaayam dafa bokk ci langue politique opposition wala pouvoir muy nekk politicien bu ñu xam amut ñi ci deewoon 2021 amu ci kenn koo xam ne doomu politicien bu ñu xam nga amul benn manifestation bi am lu leen nit munti wax leneen lu dul lii da leen di wax pour ngeen génn bu dee am yenn siy dee bu gaañu dee am yenn siy gaañu waane ñoom politiciens yi mais c'est très simple yow booy dem di xeex pour benn politicien bi quand même
mën ngaa jàpp ni moom xëy na gëm nga ko bu yoree réew dina ko doxal loolu peut-être à peu près dara wóoru sax ba mais ay doom kay jàppoon xanaa ni ñoo la gën yow xale bi manifester yow jeune bii di ma déglu am nga 17 ans yaa ngi génn di manifester mais xanaa jàppoo ni doomu politiciens yi ñoom ñoo la gën loolu moom jàppoo ko yaakaar naa quand même léegi nag booy xeex te yaa ngi xeex yow pour waa ji accéder au pouvoir sa morom bi am 17 ans comme yow yaa ngi xeex pour papaam ñëw au pouvoir léegi moom lu mu dee war naa ànd ak yow ci xeex bi xanaa quand même leader yi nga xam yëpp ñoo nekk ci opposition bi manifestation am de kenn ku si ne da nga génne sa doom ji am 15 ans wala 17 ans mu ànd ak booy ci terrain bi ñu gis ni ñoom seen doom yi ñoo jiite cause bi ñooy xeex xale yi mën a ànd ak ñoom xeex mais lu tax duñ ko def lu tax benn doomu politicien du dee ci manifestation loolu équation question la maanaam boo xam ne xale yi war nañ ci réfléchir bu baax a baax lu tax benn doomu politicien du dee ci manifestation parce que manifestation bu amee dañuy yóbbu seen njaboot yi sécuriser leen foo xam ni maanaam ngelaw sax du leen upp loolooy li am léegi nag jeunes yi nga xam ne ñoom voilà ñoom seen papa yi du ñooy politiciens seen papa yi géré wuñ dara ci état voilà ñoom jeunes yooyu amul problème ñoom mën nañoo dee voilà ñoom moom voilà amul problème quoi ñoom mën nañoo am xeex pour dee voilà pour yeneen politiciens yi accéder au pouvoir mais temps bi ñuy accéder au pouvoir yow yaa ngi ci biir bàmmeel da nga xam lan moo la fay xaar jeunes yi ci dee ni ci manifestation bi temps bu ñu demee ba ñi taxoon ñuy xeex accéder au pouvoir ñoom anañu ñu ngi ci biir bàmmeel est-ce que sax dinañ réunion fenn dinañ leen jàngal fukki xulu ak benn est-ce que dinañ def tour ñu ne nañ dem kër xale bu si nekk ñu jaale papaam est-ce que dinañ ko def man gisaguma ko 16 wala 17 xale si dee est-ce que gis ngeen benn délégation mu jógee ci côté nguur gi wala ci côté opposition ñu def benn délégation 10 personnes ci policiers yu mag a mag ñu def tour ñu ne xale yépp la ñuy dem seen kër jaale leen di leen masawu ndax affaire biñ kii jeunes yi tam yeewu leen jeunes yi ñoo ëpp doole ci dëkk bi ñoo gën a bëri doole ci dëkk mais jeunes yi ñooy avenir u Sénégal buñ ñëwee ci li ñuy yàqati tamit li ñuy yàqati suñu alal la yàqayti Macky Sall terre bi nekkul boo toog génnee gafakam génnee poosam jël chèque boppam signé dem jëndal ñu terre bi wala BRT bi déedéet xaalis biñ ko dénk la ko jël dem lebi beneen xaalis ci suñu tur ñun defar ci BRT ak terre buñ ko yàqee ak buñ ko fi bàyyee mooyam dañ koy fay lem nañ ko ba pare bàyyi ko fi muy daw nag yaakaar naa di fay bor moo gën yàq ko nekkatu fi ba pare nga continuer di fay bor waaw loolu jeunes yëpp dañ ci war a yeewu BRT bi ak TER bi mu nekk fi di daw di ñu amal njëriñ te ñuy fay bor bi moo gën a nekk rendement ñu yàq ko ba pare ñi ñu ko jox nañ ñu ko ba pare de seen yoon nekkutu ci Sénégal am na pétrole am na gaz am na lu mu fay day fay par la force bu ñu ko yàqee tamit dañuy continuer di fay léegi fay nag des ak mbir mi ak fay te mbir mi nga leboon nekkutu fi bu gën loolu soxlawul intelligent pour xam ko quoi soxlawul nga nekk voilà xale bu muus déedéet yow mii nekk jeune sa papa day jënd ceeb day jënd dawlin day jënd suukar mais bu dee yaa ngi ci kër gi yaa ngi wàcc lépp dañ la ko yoral yow jàpp nga ni loolu concerné wu la yow la concerné sax nag parce que bi nga kay yi la sa papa jëndal yëpp taxe la bala moo dugg ci dëkk bi dafa fay douane xaalis boobu fay douane lañ dugg ci keesu nguur gi ak yeneen yooyu ci la ñuy fay TER bi BRT bi yaa ko moom yow Moussa Ndiaye yow Dabakh Ndiaye yaa moom TER bi sa TER la TER la Macky Sall ba mu koy inauguré la ci géej te yaakaar naa ba mooy du ci duggaat mën na cee bañ a duggaat ci dundam BRT bi bu paree ba mu inauguré ko pare na ci du ci duggaat ci dundam BRT bi Khalifa Sall Sonko Idrissa Seck duñ ci dugg seen ay doom duñ ci dugg TER bi seeni doom duñ ci dugg seeni doom ay oto moo leen di yóbbu ñuy jàng ci ay école privée université Cheikh Anta Diop bi ñu lakk nii seeni doom kenn si ñoom seen doom jàngul université Cheikh Anta Diop ñun ñii après la suñuy doom di jàngee université Cheikh Anta Diop bu ñu lakkee université Cheikh Anta Diop mais suñu bopp lañ ko def gouvernement même bu fi nekkee fekkee li muy def ànduñu ci mais du lakkee université lakk ay TER ay BRT moo koy faj ay carte électeur moo koy faj jeunes yu ci bëri ñi ngi nekk di coow am nañ 18 ans te amuñu carte électeur loolooy problème bi nga xam ni opposition bi loolu la ñu war a lijjanti jeunes yi leen di topp te duñu am carte électeur loolu moo gën nag di leen manipuler di leen wax nañ tëj bu ñu ñëwaatee tam ci li nga xamante ne mooy influenceurs yi bëri na influenceurs yoo xamante ni xam nga internet maanaam léegi dafa soppi àdduna bi ñun yàgg nañ wax lu bëri ci chômage bi internet mën na koo absorber maanaam Sénégal chômage bi fi am nii yaakaar nañ gouvernement bi bu fekkoon ñaari mbir
maanaam concentré nañ ci dëgg fii ak 10 ans mën na am ay chômeur bu fi amee itam dootul bari xanaa ñu bëggut a liggéey mais chômeur bu ne aw ma liggéey mën na am dootu fi am muy lan muy métier yi am ci internet ñi ko bëgg ñu former leen ci bañ am ci xam-xam ñu ciy liggéey. leneen li mooy lan ubbi ay usines yoo xamante ni maanaam dañuy def agriculture ba pare bu ñuy bay ñu koy transformer fii Sénégal di ko consommer su fekkee consommer nañ ba mu am lu ëpp ñu soog ko dem jaay nga xam ne usine ay junniy nit usine moo ko mun jël usine moo mën a jël ay junniy nit benn usine bu am junni benn usine buy def 5000 personnes loolu usine moo ko mën. industrialisation dëkk ci àdduna bi yëpp amul benn bu ci développé boo xamante ni nekkul ni da ngaa am industrie bu dëgër muy ay usines yu baree bari yuy liggéey ci biir réew mi di transformer produit réew mi bay jëndaat sax yeneen produit di ko transformer ak tamit li nga xamante ni moom mooy dëkk yi di làkk seen làkk yi nga moom la nit ñi nàmp parce que loolu day yokk xam-xam nit ki buy jàng bu fekkee dafa utiliser làkk bi nga xam ni moom la nàmp di ko jàngee xam-xamam day yomb pour mu nekk scientifique day yomb mais bu fekkee làkk bi da nga kaa war a jàng war koo comprendre war ci di réfléchir pour soog a nekk scientifique maanaam coono bi mu lay ba boo seeku jàng tubaab nekk sénégalais ba nekk scientifique mooy ëpp xam-xam scientifique bi mu tollool njàng ci France. lu tax parce que effort bi mu def ba egsi foofu dafay doubler li nga xam ne moom la tubaab bi def cela veut dire que moo koy gën a xarañ foofu léegi-léegi nga si ñuy jàng fi Sénégal te jàng bi teg si yoon ba ñu amay diplôme normal nga xam ne ay voilà dugg fii dara gi amu ci dañ ko teg si yoon. bu ñu amee bourse ba dem France dem jàngi wala Canada xale yi ñu tollool niveau ci wàllum diplôme ñoom ñoo leen raw parce que programme bi ñuy jàng fii dafa chargé bu mu ëpp loolu mooy li nga xam mooy réalité bi. beneen affaire tamit bëggoon naa ci attirer seen attention muy jeunes yi bëri na lu ñu leen di indil Thomas Sankara comme modèle Thomas Sankara seule la lutte libère Thomas Sankara seule la lutte libère ah ben yaa xayti mais ñun Sénégal lañ nekk soxla Thomas Sankara mu naa ñu la lutte libère. man personnellement man Thomas Sankara man du sama modèle doonte jàmbaar la du sama modèle man góomu coup d'état dafa coup d'état Thomas Sankara dafa coup d'état gars yi bu ñuy expliquer Thomas Sankara loolu dañ koy omettre comme li wax sànq rek ki la bëgg te bëggantuwu la say défaut du ko gis du baax rek lay xool gars yi bi ñuy wax Thomas Sankara dañuy xool benn côté rek di nettali mais boo bëggee jeunes yi xam dëgg nga leen di wax da nga leen di wax lépp ñu xool nag ñoom seen capacité de discernement ñu ràññale xool lii ak lii ñu mën na def calcul mais boo leen di wax lenn rek dañuy defe ne loolu dong la. Thomas Sankara dafa coup d'état ñëw au pouvoir mu ñëwee au pouvoir mu amoon ay idées révolutionnaires pour transformer maanaam li nga mooy Burkina Faso voilà Haute-Volta sax jamono yi après indiwoon nañ tur ba Haute-Volta après ñu tudde ko Burkina mu bëgg a transformer li nga xamante ni moom mooy Burkina ba pare bëgg koo def noo xamante ni tamit maanaam transformation boobu dina mën sa laalaale Afrique et cetera idée yu baax a baax mais problème bi mooy idée yi mu amoon ak rêve yi mu amoon amul moyen wu réaliser ko loolu tax mu dem ba yàgg nag mujj gi mënatul dem dafa mujj dañ ko coup d'état Blaise Compaoré moo ko coup d'état moom tam gis nga bi mu ko coup d'état toog na fa lu yàgg mais gis nga après dafa mujj tam ñu coup d'état ko voilà bi ñu ko coup d'état ba léegi ñu nga dëkk ba tam jaxasoo na genn wàll nga contrôlé tuñ ko fi mu ne nii voilà dëkk ba 100% armée bu contrôlé tu ko loolu lay indi affaire dof yooyu di ne da ngay jël ay nguur par la force yooyu lay indi baaxul quoi voilà après anarchie lay indi yëfi dof armée ba divisé voilà population bi après di ci souffrir ci affaire yoo xam ne mënoon na ñàkk quoi parce que tamit mënoo di régler benn problème dem indi beneen problème bu ko gën a ngam teg ko ci kawam non problème bu amee par exemple suñu Sénégal gi melul ni ñu ko bëggee ñun ñëpp loolu ñun ñëpp c'est d'accord ni ñu ko bëggee melu ko suñu politiciens yi ni ñu bëgg ñu mel meluñu ko développement bi ñu bëgg amaguñ ko sécurité bi ñu bëgg amaguñ ko justice bi ñu bëgg amaguñ ko loolu réalité la waane nag dañoo ko war di buñ koy remplacer dañ kaa war remplacer ak lu ko gën a baax man d'accorduma si dara am baaxul nga ñëw remplacer ko lu pire loolu moom d'accorduma si principe dof la ab président mi ngi fii même démocratie bi buñ koy jàppee catu baaram tam démocratie am na fi justice bi tam même après bu amee ay critiques yu ñu ci mën def yu bare ba yu dul jeex sax mais mi ngi fi daal voilà léegi nag buñ fi bëggee indi lu ko gën dañ ko fay bàyyi nii di indi ba indi lu ko gën mais waruñu jékki-jékki ñu ne ko fi poqat jëlee après beneen situation créé fi situation boo xamante ni mooy pire que li fi nekk parce que boo fi bu jëlee par la force armée bi géré bu xam après luy am kenn xamu ko voilà te loolu nag moom dafa mat a éviter dañu fay fal président li muy def neex nañu ak neexuñu dafa am deadline février 2024 la su jotee dañuy defaat élection
bu ñu defaatee élection ñi bokk ñëpp bëgg a bokk ñëpp bokk ñu xool kiñ ci bëgg a fal ñu fal ko loolu ñëpp discours boobu la ñu war a tenir loolu mooy discours jàmm loolu mooy discours bu nga xam mooy discours patriote waane nañ fi jële ki fi nekk nii suñu yoon dafay jóge loolu yëfi dof la yëfi manipulation la yëfi ñàkk xam-xam la yëfi maanaam ignorance mënu ko weesu léegi nag bu fekkee nag dafa am ñoo xam ne xamuñu nit ñi tam di leen manipuler loolu tam dafay indi njambaan boo xamante ne kenn du xam fu muy jëm maa ngi ñaax daal jeunes yi ñu bàyyi xel bu baax ci li ma leen wax nii bu leen bañ a manifester mais ku leen di woo ci manifestation na jiitu man Pape Mor Lo su ma leen waxee génn leen ñu manifester pour YouTube bi ni muy doxee neexuñu nangam mais ma toog sama kër ne leen gars yi dem leen génn mais est-ce que war ngeen a génn non ku ci am xel doo génn parce que da ngeen naan Pape Mor Lo ci YouTube bi lay liggéey léegi YouTube bi am na problème tax mu bëgg ñun ñu génn moom du jiite na jiite ñu topp suñu ginnaaw mais da gis koo xam day fay nekk moo xam Canada États-Unis wala France toog naan waa booy waaw def leen ngeen taal fee waaw ku kii leen boutique bu lii leen nangam xoolal loolu garaaw gi mu garaaw ak ñi koy def ñàkk xam gi ñu ko ñàkk xam ak man ba léegi tam sama problème mooy moom loolu nan la ko mën di nit di mën a waxee ci réew di nga réew bu am fulla ak fayda loolu kenn du ko wax di fanaan sa kër ak foo mu nekk àdduna bi boo nekkoon américain nga toog fii Dakar di def say live di ne américains yi dem leen ngeen taal maanaam li nga xamante ni mooy benn édifice bu mag bu nekk États-Unis moo xam Capitole wala feneen dem leen ngeen taal ko américains yi xam lu ñuy def fekk la fii ne la coppet yóbbu lañ lay def dañ lay jël si am na yoo xam ne duñ ko café duñ ko foye parce que dañ lay déclarer ennemi public ne la terroriste nga ennemi public nga foo mun di nekk dañ lay jëli suñu la mënta jël dinañ fexe ay agents yoo la éliminer aussi simple que ça li ngeen di gis ci film yi ay film de ay réalité la Sénégal dañoo war a am fulla tamit benn nit du nekk fenn ci àdduna bi di wax ay édifice public ay BRT ak ay TER naan nañ ko taal nit ñi di ko bàyyi nguur gi di ko bàyyi ci jàmm loolu warta mën a ne loolu benn citoyen war ko sañ kenn ku ne mën nga politique sa politique Macky Sall bu la neexul neel neexuma li muy def ànduma ci li muy wax ni mu koy waxee baaxul politique bi muy def ànduma ci justice bu ñu waxee nga di justice bi ni muy fonctionner neexuma li ñuy def ni man nga wax say critique boo paree nga def say proposition lan la ñu war a def parce que tam boo waxee critique war nga wax li ñu war a def tam après loolu ñëpp ko sañ ku nekk sañ nga critiquer Macky Sall ku nekk sañ nga critiquer justice parce que justice bi dañ koy rendre ci suñu tour kon sañ nañ ko critiquer boo amee ay textes yoo xamante dafa xeewi ak poto la jamono dañ ko war a dindi su fekkee dañoo àtte benn àtte am ñoom d'accord jàpp nañ ñu jubul dañ koy nit ñi am nañ droit kaas ko loolu bien sûr waaye ñu def ko ci règle de l'art def ko ci jàmm def ko ci teg ko ci yoon tamit mais di viser ay nit nañ taal seen kër wala ay édifice public nañ ko taal nañ yàq nañ saccager mais yaa xayti loolu ku koy wax parce que da ngaa moomul dara ci réew mi rek loolu la amul benn nit boo xam da ngaa am dara lu nekk ci réew mi moo xam nga yilif fi dara loo xam ne yaa ngi xëyloo benn nit wala ñaar nit wala yaa ngi fay ñetti nit wala nga nekk koo xamante ni par exemple tey da nga investir dara ci réew mi wala nga am fi oto buy daw wala dara bu laan kaaleen taal non non ñi koy wax noonu ñuy wax ñëpp nañ taal nekk extérieur dara lañ fi amul en réalité c'est ça la vérité dara lañ fi amul ñu si bëri yoruñu fi oto buy daw yoruñu fi kër yoruñu fi dara réew mi bu xëyoon lépp Sénégal yëpp tàkk nekk dóom ñoom du leen teree xëy toog teg seen café di ndékki parce que nekkuñu Sénégal loolu yéen booy jeunes yi bokk da ngeen ko war a bàyyi xel bu baax a baax ñi leen di pousse ngeen di taal di yàqate su ngeen taalee dëkk ba mu tàkk ñoom du leen tere bu ñu yeewoo xëy teg seen café ak seen mburu ndékki parce que ña nga Canada wala ña nga France wala ña nga fële te nguur gi jëliwu leen fale leen ba kon lu ñuy def mooy dañuy xëy di ndékki kon dëkk bi tàkk na c'est bien booy yi ñu góorgóorlu waaye fan moo des fan la ñu war a taal c'est bien booy yi kay liggéey bi ñu def baax na loolu la ñuy wax de bu Sénégal doxatul nit ñi xëy mënuñoo dugg si boutique di jënd nit ñi xëy mënuñoo dem marché nit ñi xëy kenn mënul génn ci mbedd ñuy def couvre-feu balaa 8 heures ñëpp tëdd ñoom du leen concerné parce que nekkuñu Sénégal loolu da ngeen ciy bàyyi xel nekkuñu Sénégal te amuñu fi benn lenn luñ fi réalisé li ma koy tëjee nag balaa may ñëw ci courrier Arsène Sy mooy jeune bu si nekk na nga gëm sa bopp situation bi nga nekk Macky Sall du la ci génne Sonko du la ci génne yaa ci génne sa bopp xam nga lu tax kenn ku si nekk sa wërsëg ci loxo yàlla la nekk te ci sa loxo la koy teg fan la koy jaare mooy nga sabablu boo sababloo yàlla li mu lay wërsëgal dina ñëw beneen affaire bi ci des tam da ciy baax tamit bu dee da nga bëgg di sabablu wërsëg bi la yàlla di xéewalal yomb maanaam da ngay formé wu da ngay xool li nga xamante ne yow loolu moom bëgg nga ko ci sa biir xol ba nga ci liggéey nga dem jàng ko
soo ko jàngee ba mën ko di ci liggéey coono bi nga siy def yàlla gëmmul nelawul loo sonn yàlla dina la si dimbali te nga bañ a yàkkamti parce que mënoo ne miir bi dama ciy nekk di liggéey dama ciy liggéey juróom-benn weer dama ciy réussir comme ki ci nekk 30 ans dem ci réussir loolu tam mënul nekk tamit mënul nekk jant baa ngi nii ñuy xëy di gis yàlla bu ko neexoon wàccee ko fii ñu ko booy di ko fubbale waane xam nga ni c'est possible mais du ko def maanaam nit ki nga xamante ni tamit da nga dem formé wu ci benn métier nekk di ci liggéey da ngay bañ a yàkkamti am confiance ci xam gi nga xam li ngay def am confiance ci yàlla dina la dimbal di nga ci réussir te ñu bàyyi xel tam réussite nekkul nekk milliardaire ñëpp mënuñoo xëy nekk milliardaire c'est impossible réussite mooy li ngay gagné ci li ngay liggéey nga ciy mën a dund dignement rek réussir nga soxlawoo lenn kenn foofu la réussite commencé nag léegi di yéeg nag ba ngay am moo xam parce que am na ñu nekk ay milliardaires te tranquille ñu boo leen laajoon seen milliards dañ ne du réussite ci ñoom parce que buñ tëddee duñ nelaw wala yoon nañ ay milliards mais ñu ngi xëy di dem hôpital dafa jaabante chaque ñaari fan dañuy am rendez-vous hôpital lu tax parce que yor nañ xaalis bëri mais wéruñu boo leen waxoon ndax da nga réussir ñu la man kay saa réussir xanaa bu sant si sa rek wala bu doy waar bu tax suuf te yow yaa ngi nekk jeune yaa ngi wér donte ma bu dee xaalis bi nga bëgg a yor weccet yoroo ko mais am nga alal bu am solo muy am nga jàmm am nga wér-gu-yaram li ci des nga formé wu ci li nga xam bëgg nga ca liggéey nekk ci di liggéey gëm sa bopp dafa baax nit da ngay gëm sa bopp bul yaakaar benn politicien mën na la génnee situation bi nga nekk politiciens seen bopp la ñuy lijjanti buñ lijjantee ba nekk ci nguur gi lu leen tax ñu des ci nguur gi te yàgg ci loolu la ñuy lijjanti waaw noonu la ñuy fonctionner buñ nekkagul ci nguur gi lu leen indi ci nguur gi la ñuy lijjanti suñu xasee nekk ci nguur gi luy tax ñu mën a yàgg ci nguur gi la ñuy lijjanti loolu nag ñoom ñëpp ñoo ci yem ki nga faral ak ki nga contre ñoo ci yem voilà liñ koy tëjee nag dëkk moom justice da cee baax parce que mooy tax ñëpp bañ di fajal seen bopp parce que lii fi am ci manifestation yi nit ñi dem di yàq alalu jàmbur yi loolu xam nga buy continuer nit ñi dinañ commencer di défendral seen bopp seen ay alal te bu ñuy défendral seen bopp ay alal ay nit ba koo sàcc loolu mën na indi yeneen catastrophe te képp koo xam nag da ngay défendre sa alal ndax ñu bañ koo jël wala ngay défendre sa bakkan ndax ñu bañ koo jël soo ci loo ci def l'islam la wax l'islam moom du la stop li nga xamante ni tamit arrivé na la ci loolu l'islam comme ku nekk ci martyr ku nekk ci xeexu diine la lay jàppee ma martyr la lay jàppe kiy défendre alal bëgg nañ toj boutique mu ne sama boutique kenn du ko fi toje jàmmaar loolu nga koy toj bis bu ñu jëlee ba kanam tamit maanaam comme ku dee ci xare lay mel moo tax loolu jot a ragal nit boo sa alal boo ko liggéeyee def 20 ans 30 ans 40 ans liggéey sa alal ba def ko fenn di xëy di wàcc di ci yor sa njaboot di ci suturlu ay samba booy jóge fee profitoo ci situation manifestation bëgg ni doon ñett say bagage di dem yaa ko war a sàmmal sa bopp loolu yaa ko war a sàmmal sa bopp nit ñi dañu am fulla ci loolu tamit li fi amoon yàlla bu mu fi mat bëgguñu ko mais bu continuer di am nii nit ñi mënuñu continuer di bàyyi ñu jël seen bagage yi nii gratuitement te après kan moo leen koy fay nit ki nga xam ne alalam yëpp mi ngi woon ci benn magasin mu fay xëy ci la yor njabootam yor ci këram ci lay dimbali nit ñi ci lay def extra social ak lépp mu xëy manifestation am ci suba sa bu xëyee muy war a lebi lu mu chargé place maanaam place bi vide loolu ñu yaakaar kooku dina nangu ñu def ko benn yoon defaat ko ñaari yoon kooku bu chargé waatee kenn du ko defaat te loolu yëpp mën nañ fa bañ egg mooy ñëpp di woote jàmm di wax jàmm xale yi ñu leen di wax maanaam li nga xam ne moo baax ci ñoom bañ leen di leen xëcc ci li ñu bëgg mag ñoo xamante ni xam nañ lu ay xale xamul war amuñu droit utiliser loolu ñu xam te xale yi xamuñu ko tax di pousse ci xale yi loo xamante ni baaxul ci xale yi waaw loolu képp ku koy def tam boo deewee di nga ko layoo ak sa borom ku fi àtte ci réew mi àtte woo ko ci dëgg dinañ ko àttewaat moo la jarul sax daanaka mën nañ ko kaas mais jarul rey sa bopp parce que juge yëpp dinañ leen tegaat dinañ leen àtte affaire dem léegi-léegi boo xalaatee ba xalaat daanaka du jar sax benn kii bu mag bi du ko jar de juge yi àtte luñ mës a àtte bañ nekkee juge ba bañuy folleeku yàlla dana leen teg dana leen àttewaat ci loolu ñu doon àtte policiers yi lépp luñ mës a jàpp nit mu tegu ci dëgg mu ñàkk tegu ci dëgg dañ leen teg danañ ko lijjantiwaat citoyen bu fi mës a def benn biir lépp loo fi mës a def sàcc nga ay Auchan dugg nga toj nga loo fi mës a def yàlla dana teg dana ko lijjanti te ñun ñëpp ci dee lañ jëm lii ñu fi xëccoo yëpp àdduna la ñi far opposition bi ñi far pouvoir bi liñ fi xëccoo di ci reyante di xeex du dara loolul alalu àdduna kase alalu àdduna nag jarul benn bakkanu xale di ci rot bu ñu dajale woon pétrole bi nga xam ne am na Sénégal ak gaz bi ak or bi ak zircon bi ak phosphate bi
jël ko mu nekk benn alal ñu wër ci àdduna bi scientifique yi fukk téeméeri scientifique yëpp xam-xam ci wàllu médecine ci science médecine ci monde bi ñu fay leen ko ne leen xale yi dee ci manifestation lañ bëgg ngeen dekkil leen du ñu réussir duñ leen dekkil dañu delluwaat alal ji mais duñ leen dekkil loolu lu muy tekki maanaam le coup est déjà parti te nag waruñu jël tam réew di jël ay deretu xale yi am ay 17 ans 18 ans di ko roosee réew mi tamit loolu mi ngi bëgg a bari quoi te deret yooyu di tuuru ci suuf si baaxul ci suuf si waaw deretu xale yu ndaw yi tuuru ci suuf si fii ci réew mi manifestation ñu dóor xale bal këpp wala jam ko paaka mu daanu ci suuf deret ji vide ba set wecc dugg ci biir suuf si loolu baaxul ci suuf si de dañ ko bàyyi xel bu baax baaxul ci suuf si te nag ñun ñëpp liñ fi def dañu taxawaat ci kanamu yàlla di ko layoo kenn ku si nekk bi nga amee 18 ans ba ngay sàngoo suuf loo fi mës a wax loo fi mës a def àdduna bi yembul fii am na beneen monde bu ñuy xaar foofu la ñu war a dem te monde boobu dafa parfait nit ñi set wecc nit ñi normal la fa yàlla di dugal te balaa fa yàlla dugal kenn dana la càmbar ba nga defee ne yow kase la bind ci kaw àdduna kenn ku nekk di nga wéet ak yàlla wéetaay boo xam ne di nga defe ne yàlla bindul keneen yow kase la bind balaa ngay dugg biir àjjanaam te loolu dañ ko war a bàyyi xel bu baax lii ñu fiy xeex yëpp àdduna la lii ñu fi def nekk ci YouTube bi di liggéey àdduna la manifestation yi ñuy woote àdduna la politiciens yi li ñuy xëy di politique di meeting di wax di coow àdduna la BRT bi terre bi matériel la àdduna la phosphate bi pétrole bi zircon bi àdduna la pour mu yëwanal suñu àdduna la soxlawul benn xale di si dee soxlawul benn xale di dee ñu ne parce que tribunal bi dañoo àtte li ñu àtte du yoon bu ñu àttee lu ñu àttewul du yoon danañ ko àttewaat c'est pas compliqué man su ma nekkoon leader ci opposition bi ñu teg ma àtte boo xam ne du dëgg te ma xam ne du dëgg Sénégal gi yëpp xam ne du dëgg mu leer ma su ma fippoo Sénégal gi yëpp ànd ak man waane su ma fippoo dina am benn xale bu am 17 ans bu ci dee man je préfère man ma dem tëdd ci kaso bi wala man ma dee ci xale boobu mucc parce que man lu mu bon am naa 45 ans wala 50 ans xale bi 17 ans la am man damay préférer man ma def sacrifice ci sama bopp léegi-léegi dala koy jaral nga sacrifier sa bopp pour sauver li nga xamante ni mooy jeunesse bi parce que tamit kenn amul droit utiliser jeunes yi comme bouclier pour musiba war a ñëw ci yow yem ci kaw jeunes yi loolu kenn amul si droit kenn amul droit tam manipuler justice ba muy rendre ay verdict yoo xam ne mën na taal réew loolu kenn amul si droit nañ bàyyi xel bu baax li ñuy def c'est bien beau am ay milliards c'est bien beau am ay immeubles c'est bien beau am ay 4x4 neex na voilà am sa ay 4x4 toog si di dawal neex na am ay immeuble ñu di ko xool immeuble 20 étages la maa ko moom ay appartement la dama ko loué neex na bien sûr neex na si xol dafa sedd xol loolu am jet privé dugg si foo bëgg a dem léegi-léegi nga dugg da nga bëgg a dem Paris léegi-léegi nga voyager États-Unis léegi-léegi sa jet privé nga yor neex na bien sûr am ay tool yoo xam da nga fay dugg sa xol bi di naat neex na bu dee góor nga am ay jongama yoo xam ne macha allah boo leen xoolee sa xol lay sedd neex na bu dee jigéen nga am jëkkër yoo xam ne gentleman la boo ko xoolee sa xol sedd neex na ak am compte banque boo xam ne xaalis bi fa nekk leer na la yow ci sa waxuma la yow mais ci say sët sax duñ ko mën jeexal lu sedd xol la te neex tey dal xel waane pour combien de temps ak tamit boo duggee ci bàmmeel lan nga ci yóbbaale ak boo dekkee loolu yëpp buñ koy réglé lan moo ci tegu ci yoon lu ci tegluwul ci yoon nan nga ko amee ak lan nga ci doon def loolu tam nañ ko war a bàyyi xel bu baax yaakaar naa éducation bi war nañ ko gën a jëmal ci côté diine bàyyiloo nit ñi xel surtout xale yi pour ñu gëm seen bopp te ragal yàlla parce que sinon ay nit ñoo xam ne gëmuñu dara affaire franc-maçon lañ gëm franc-maçonnerie alal lañ gëm àdduna lañ gëm seytaane la ñuy jaamu te dañoo bëri ci réew mi léegi te mënoo leen xàmmee parce que dañuy sol seen di dara dañuy dem ci gàmmu yi di dem ci màggal yi mais en réalité ay franc-maçon la ñuy nekk lu bari ci réew mi day jaar ci ñoom egsi ci population bi te population bi duñ ko xam nañ def très attention ci suñu leader politique yi loolu mooy li nga xam daal mooy message bi bëgg a lancer jeunes yi ku leen di woowati ci mbir na leen ci jiitu moom ak njabootam
ku leen di woo bu leen bañ a dem de, mais na jiitu ak njabootam su ko defee ngeen soog a topp ci ginnaaw. jërëjëf. bu dee li jëm ci courrier AdSense yi comme niñ ko waxee woon, courrier bu fi jiitu mooy Modou Gaye sa courrier ñëw na, yaakaar naa high-tech la. ak Lansana Coly sa courrier ñëw na. ak Oumou Kane tam courrier am ñëw na. Matar Wadi waaw Matar Wadi sa courrier ñëw na. Babacar Dem tam sa courrier ñëw na. ak Omar Ndiaye tam sa courrier ñëw na. waaw loolu mooy courrier AdSense yi nga xam ne ñëw nañ fi après seeni borom buñ seetaane vidéo bi rek su fekkee contacté gu ma leen mën nañ ma contacter. ñuy jéggulu nag ci kàddu yi ñu jiital avant ñuy joxe courrier AdSense yi, parce que mën na ci am nit dégg ci loo xam ni neexu ko wala wax joo xam ni peut-être voilà, parce que wax tamit dafa jafe, mais liñ doon wax daal liñ ci jublu mooy pour maanaam protection jeunes yi, surtout protection jeunes yi dee bari na te jaarut te ci ay caaxaan kase la, parce que politique bi caaxaan lii fi àdduna kase la. nit ñi mag ñi amuñu benn droit ci bakkanu xale yi bay rey xale yi ci loo xam ne ay caaxaan la. teguwul fenn, xale yi rey teg ko te ay caaxaan ci mbirum àdduna, nguur, xëccoo nguur ak téye nguur, teguwul fenn la teguwul. voilà ñu ngi jéggul nag ci koo xam ne dégg nga ci loo xam ne neexu la, ñu ngi lay jéggul, loolu nekkuloon suñu objectif. jërëjëf.